أعوذ بالله بسم الله إن ولي الله ما توفيقي إلا بالله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله dañ njëkk sant yàlla suñu borom ci lépp ak ci fépp di sant di julli Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko sant di sant suñu sëriñ bi tedd ba suñu wax masaayixna Cheikh Ahmad Bamba Xaadimal Mustafa ak Cheikh Ibra Faty di sant nag suñu sëriñ bopp bii yàlla tombeel muy suñu kilifa di suñu sëriñ Cheikh Mouhamadoul Mountakha ci taxawaayam ci lislaam bi moom wees na tarixa bi lislaam lay liggéeyal te lu mu dugg rek yàlla ko ci yàlla gën a may ndam di sant suñu kilifa suñu baay suñu sëriñ di Cheikh Mouhamadou Bachir ibn Cheikh Ibra Faty ci yaa ndigal ñi nga xam ne ndigal suñu taxaw bi ñu jógee suñu bis yu taxaw si damaa waxoon sax ne naa yow daal mosi ñu bokk xam naa ne ko baat benn la ginnaaw suñu bis Abdou Khoudous bi te jotal na lépp ñu ngi ko war a jotal loolu rek la ñuy dëgëral xam na yoonu murit ñun ñaar du ñett benn baat lanu Cheikh Mouhamadou Mountakha mooy suñu kilifa di suñu sëriñ te doy na sëkk lu mu wax la mu bon lan wax lu mu wax waxuñu ko te du sopp ku mukk ilaay ma xam la ko ku fi nekk Sëriñ Tuubaa rek ñëpp topp ci war a ne du bokk ci Ceerno Birahim que Cheikh Daaru Cheikh Faty Beye la ma leen waxoon tey jii laa gën a nee naa ñaar déedéet ku ci toog ma tàllal la sax wala wax def la kilifa sukk fi sa kanam muy Daaru Sëriñ Tuubaa bi ak Daaru Sëriñ Faty bi loolu yàlla képp tax moo ko te moo la fas yéene pesaay seytaane yi mu sànni woon nag ci diggante bokk yi tur sax dootuma ci tudd bu ko kenn nga waxatul ca bokk si ku wéy ci ndigal te bokk ci Daaru Muxti gépp yaakaar sa la ak fa mën a nekk sëñ Bass joxe na ko ndigal nu dëggal baatu sëñ Muntaxa ku bëgg a xeetal ko àddina àllaxira bu ko waxtaaneeti bu ko xool ci téléphone bu ci déglu bu ci nettali bu kenn déglu ku wax lu bon man ku bëgg saaga na ma saaga ku bëgg wax lu bon na woon lépp attanaa ko ngir yàlla ak yent bi nangu naa ko ngir dimbi Sëñ Tuubaa te lu maa wax te lu maa tontu moo bu kenn waxal kenn bu kenn tontu kenn nan na ci leen wax te bàyyi si bopp ak yàlla te jàpp Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Faty mooy su bunt ci moom te xam ne yoon yëpp benn la te kenn mën ko teqalee ñaar kër yëpp genn la kon loolu rek doy naa yam sëñ Maam Thierno mi nga xam ne mooy sama rak di moom sëñ Ousmane Mbacké su bàyyi njëkk ci woon teg sama loxo seytaane bëgg jaar foofu boobu buntu sakk na ko yàlla sakk na ko te du sekk ku mukk mi ngi nii toog fi sama wet nañ si sax ne kànni gerte waaye taalibe ne si réew mi ne si bitim réew waxuñu waxtaane ko waxuñu nett waxuñu dégg naa waxuñu gis naa bu kenn xool sax lu ci bokk bu ñu audio bu yooyu ngeen di wax ci téléphone ñun xamuñu waaye ku ko déglu sax bu laa ñu bul nett bul xam bul wax nañ ko ñëpp wee ci ndigal ci sëñ Muntaxa joxe sëñ bisu an sañ joxe ko loolu daal na jeex tàkk loolu rek laa ci dugg bëggoon a matali asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokki taalibe yi mbokki Sénégal kon nag ndigal laa ngi noonu ni ko sëriñ bi waxee rek sëñ Maam Thierno mi mooy suñu kilifa mooy suñu lépp léegi nag li mu wax rek ci Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na sama borom yàggal ñu ko fi te mu ànd ak wér ak jàmm ak Cheikh Mouhamadoul Bachir mi nga xam ne mooy Cheikh Ibrahima Faty ndigal yi ñu joxe rek ñu tënku ci jàmm yàlla ak liggéey jàpp suñu jàmbur lu suñu yoon newul bu ci suñu yoon nekk wasalaamaaleykum wa rahmatullah yow mi seetaan seen bi sa abonné goo dañ lay ñaan nga abonné wu ngir nga abonné wu yomb na da ngay bës abonné bi bës kolos bi lépp yomb bu boobaa dara dootu la raw ci vidéo yi nga xam ni moo fi bàyyi ko